suñu ñaari leerul tem dañ koy ibbee nag ñaari laaj mbokk yi ana yan ministre ñooy ministre yi gën a fës ci jamono ji tembe ci gouvernement président Macky Sall est-ce que li tax ñu fës dafa fekk ni dañu def liggéey bu mucc ayib ba nit ñi rafetlu ko mu wone leen wala est-ce que du safaan wi la dañu am taxawin ak doxalin boo xam ni askan wi daf ko ŋàññ ci ñoom ba tax ñu doon ministre yi nga xam ni loo ci mënti dégg ci jamono yi ñu toll tembe mooy ministre yi nga xam ni ñoo gën a fës defe naa mbokk yi pour tontu laaj boobu ki ci jiitu xëy na du kenn ku dul Ismaïla Madior Fall nga xam ni Sénégalais yu bëri rafetlu ñu taxawaayam rafetlu ñu itam jël kàddu li muy faral di wax itam ñu ci bëri yeyu leen ba bi ci mujj mooy li mu layee la keroog contrôle judiciaire bi nga xam ni mujj nañ ko jagleel avocat boobu nga xam ni bokk na ci avocat Ousmane Sonko yi muy Juan Branco te mu doon nag loo xam ni ëlëm na Sénégalais yu bëri parce que lu war a mat fukki chef d'inculpation boo ko jëlee teg ko ci ndodd nit dal di ëlbatiku ci diiru ñetti fan nga arrêté ko samedi déféré ko dimanche altine nga déglu ko may ko contrôle judiciaire te amul benn garantie de représentation parce que koo xam ni la bañu ko mayee contrôle judiciaire la jël avion ñibbi tugal te amul dara lu firndeel ni bu ko yoonu Sénégal soxlaa dina ñëw muy affaire bu doy waar waaye mbokk yi dañuy àndandoo rek déglu la nga xam ni moom la Ismaïla Madior Fall layele contrôle judiciaire boobu ñu jox Juan Branco te mu ëlëm Sénégalais yu bëri. juge d'instruction bi ñu ko woowee bi ñu ko jébalee indi ko présenté ko daf ko inculpé ko waaye inculpé ko ne ko yow li ñu lay toppee nii l'enquête bi temps bi mu laaj mën ngaa yàgg fii trop te Sénégal la détention c'est l'exception la liberté c'est la règle donc loolu moo tax juge d'instruction bi ñu ko woowee bi ñu ko jébalee indi ko présenté ko daf ko inculpé ko waaye inculpé ko ne ko yow li ñu lay toppee nii l'enquête bi temps bi mu laaj mën ngaa yàgg fii trop te Sénégal la détention c'est l'exception la liberté c'est la règle donc loolu moo tax juge d'instruction bi mbokk yi kàddu yi de la Ismaïla Madior Fall ministre de la justice garde des sceaux yëkkati layee la ko contrôle judiciaire bi nga xam ni moom la ñu jox Juan Branco day tax nag ñu samp ñaari laaj xanaa léegi la Ismaïla Madior Fall xam ni dafa am principe en droit bu ni la détention est l'exception et l'emprisonnement bu ni la règle ngeen baal ma moom mooy la liberté et que détention moom mooy exception xanaa léegi la ko xam parce que bu ñu gisee dossiers yi fi am yépp nga xam ne ñu bari tey ñu ngi ci kaso bi ngir kàddu gu ñu yëkkati fësal ni ñu gisee ak nu ñu xalaate bu ñu appliqué woon principe boobu xëy na ñu ëpp ci ñoom tey ñi ngi seen kër ba même bu fekkee yoon am na lu mu teg ci seen ndodd bés bu ñu waree wuyu yoon ñu xam dañ leen di àtte xool nu ñuy def ak ñoom beneen lay bi mu yëkkati itam ni instruction bi dafa naroon na gudd ay goo xam ni tax na procureur mujj jox contrôle judiciaire Juan Branco loolu itam ñu koy laaj ñi fi nekk ñoom it boobu ba léegi nekk ci kaso yi lu tax amuñu doxalin bu mel noonu jóge ci wàllu yoon muy ay loolu samp waaye mbokk yi dañuy desandagum ba léegi ci Ismaïla Madior Fall ci yeneen kàddu yoo xam ni itam yëkkati na ko woon jëmale ko ci mbirum troisième mandat boobu jamono président Macky Sall fësalul woon ni
du ut troisième mandat ma ngi ko defe woon fële ca benn rencontre politique bu amoon ca Rufisque Ouest ñu àndandoo déglu ko lan la layale woon li war a tax président Macky Sall am troisième mandat. majorité des Sénégalais suñu taxawee takku ne président Macky Sall dañoo bëgg nga continuer dinañu mobiliser woteel la 2024 nga nekk candidat nekkaat président de la République président day nekkaat candidat te nekkaat président de la République. jaay carte bi njariñ li mooy suñu jaayee 2 millions de cartes dinañu ne 2 millions de Sénégalais bëgg nañu président Macky Sall nekkaat candidat. 2 millions de Sénégalais nag suñu taxawee ne président bëgg nañu nga nekk candidat loolu kenn mënu ci dara ndaxte c'est la majorité qui décide moo tax du ñu wax ay waxu yoon ay waxu mën na ko mënu ko est-ce que la constitution est claire loolu conseil constitutionnel moo ciy wax donc ñun loolu du suñu wax ñun suñu wax politique la majorité des Sénégalais suñu taxawee. kaddu yi Ismaïla Madior Fall yëkkati woon fële ci Rufisque Est ci benn rassemblement politique juróon na fi coow lu mel nii tulleeg màlle surtout nag bu fekkee dafa bàyyikoo ci koo xam ne dafa yàgg yëngatu ci wàllu yoon rax ci dolli mu nekk ministre de la justice bu demee ba ni troisième mandat bi nekkul loo xam ni question juridique la duñ ko xool fenn ci wàllu yoon dañ koy bàyyi conseil constitutionnel waaye ñoom ñi ngi ci politique te bu ñu jaayee 2 millions gu carte day wane ni donc am na 2 millions gu sénégalais yu ànd ak président Macky Sall ci mu def troisième mandat et donc day jaadu ko mu def troisième mandat muy kàddu yu day waar. keneen koo xam ni itam kàddoom wala taxawinam am na sénégalais yu bëri yoo xam ne am nañ ci jeexi jaaxa du kenn ku dul ministre de l'intérieur ñuy fàttaliku ni. bi nga xamee ni am na ay yëngu-yëngu yi xewoon fële ca Ngor tab bi jóge ci wàllu suuf wàllu xëccoo suuf coowal suuf am na benn xale bu jigéen bu toll woon ci fukki at ak juróom bu ci ñàkkoon bakkanam ñu dellu di massawu njabootam te leen ko jaale jamono yi Antoine Diome dafa yëkkati woon benn communiqué moom ministère de l'intérieur ne li nga xam ni moo waral faatu xale boobu du dara lu dul benn gaal goo xam ni mi ngi woon ca ndox ma am hélice boo xam ne xëy na ci ndogalu suñu borom dal na ci boppu xale bi ba indi ko ay gaañ-gaañ ba mu jóge ci ñàkk bakkanam waaye ba mu ko waxee rek sa saasa la ko waa population de Ngor weddi jàpp ni ñoom li nga xam ni moo am ba am mooy xale bi dañu ko tiire bal ana lan moo ci am ak lu ci amul de toute façon loolu du loo xam ni séntu nañ ko ci déclaration officielle maanaam nga wax rek ca saasa population bi wax safaan wi beneen bi ci topp itam gis nañ ku ci mel ni Birahim Fall bu Forum Civil moom weddiwul woon gaa kàddu yi nga xam ne ministre de l'intérieur jékkiwuute woon na ko pour expliquer li nga xam ni moo waraloon xale boobu ñàkk bakkanam ca incident Ngor yi waaye daal newoon na communiqué bi dalul xelam gis nañ itam am na beneen déclaration bu Antoine Diome ministre de l'intérieur def boo xam ni itam indi na jiixi jaaxa ci xelu askan wi mooy bi nga xamee ni événement am na fi ci début juin mooy bi ñu siiwalee verdict bi nga xam ne daan nañ ko Ousmane Sonko ci 2 atu kaso ci mbiram ak Adji Sarr nga xam ni indi woon na fi ay yëngu-yëngu ay violence ñu nemmeeku woon ci am benn xale bu ndaw boo xam ne mi ngi toll woon ci juróom-ñetti at boo xam ne dañu gisoon force de l'ordre yi yëkkati ko mooy le fameux dossier boobu ñuy wax l'enfant bouclier waaye ba mu ci waree wax li mu ci wax mooy laaj sénégalais yi ak ña nga xam ni ñu ngi diingat taxawaayu alkaati yi ni ku leen wax ni que bañ koy defee noonu yëkkati xale bi def ko nii defuñu ko woon pour protéger ko muy kàddu yoo xam ni sénégalais yi itam ñu ci bëri amoon nañ ci
ay jiixi jaax gis nañ itam lu jiitu loolu yépp kàddu yi nga xam ni Antoine Diome yëkkati na ko ci investissement yi fi am mars 2021 ak yi fi am bu yàggul juin ci mbirum force occulte ci mbirum force obscure muy kàddu yoo xam ni saa yi bu ko yëkkatee rek am ay sénégalais yu bari yoo xam ni dinañ ci am dingat léeg-léeg nag sax ñu dingal ko ci loo xam ni teguwul ci dara waaye oyofal à ce niveau kàddu ku mel ni ministre de la jawriñ bi nga xam ni moom la ñu dénk biir réew mi wax dëgg yàlla du loo xam ni doon nañ ko faral di nemmeeku. ñu ñëw nag ci ki nga xam ni moom it sénégalais yi bàyyi nañ ko xel et puis léeg-léeg itam du ñu rafet lu taxawaayam lool muy ministre Moussa Bocar Thiam nekk ministre communication télécommunication ak économie numérique xam naa ni bokk na ci li tax sénégalais yu bari xëy na rafetlu ñu itam taxawaayam coupé bi ñuy faral di coupé surtout ndaw yi internet ba ci bu yàggul sax TikTok nga xam ne léegi lu ñu xën njaay rek ñu coupé internet nekk na loo xam ni du tax ab ministre bi ñu dénk domaine boobu am popularité wala am cote popularité bu baax. beneen bi ci topp itam gis nañ signal télé yi nga xam ne dinañ gis ñu koy faral di coupé bi ci mujj mooy bi ñu coupé woon Walfadjri diirub weer te li sénégalais yi sax gënoon a ŋàññ lu weesu coupé bi ñu coupé signal bi mooy na ministre bi doxalee ak waa Walfadjri parce que coupé nañ ko lu mat semaine boo xam ni amul benn notification bu jógee ci ministère de la communication ñëw ci ñoom ba xam ni jamono bi nga xam ni ñoom waa Walfadjri ña ngay def conférence de presse ca la ñu gaawantu ñoom les services du ministère bu Moussa Bocar Thiam yónni ab cab-cab jox ko notification bi mu ñëw ñu jox ko waa Walfadjri ba ñu ko ibbee ci saa si ci la ñuy sax soog a découvrir que ni notification bi lim leen xamal mooy coupé bi dina yegg ci weer muy ay doxalin yoo xam ne nag jóge ci ab ministre de la République ak ni ministère wala doxale même bu fekkee ne dafa jël ay mesures yu impopulaires xawoon na doy waar te ñu bari diggan nañ ko waaye li ñu mën a jàng ci lii yépp muy ministre yi nga xam ni bokk nañ ci ministre yi nga xam ni sénégalais yi gën leen bàyyi xel may leen gët te léeg-léeg sax ñu ci bëri ci ñoom ŋàññi seen doxalin mooy ministre de la justice ministre de l'intérieur ak ministre de communication souvent réew boo xam ne rek dinañ faral di leen gis ñuy def ay sorties di def ay déclarations c'est que réew moomu xëy na fitna jóg na fa ñuy ñaan yàlla donc réew mi am dal te ministre yi itam képp koo xam ne war nga ci wax nga xam ni léegi nous avons des populations yoo xam ne dañu xaw a exigeant lool ci wàllu communication ak ci li ñuy xaar rax ci dollu way xarale yi itam tax ñu ubbeeku ci àdduna ba nga xam ni du discours bu nekk ngay ñëw rek wax leen ko ñu nangul la ko te loolu nag gënul ci discours officiel li ñu taamu koy ci réew mooy bu discours officiel jógee ñépp ànd cee gëm bu loolu mooy doxal réew jàmm am mbokk yi ñaari thèmes yi tey lañ leen indiloon ci le regard de Momar Diong di leen gërëm di leen sant ci topp bi ak ci bàyyi xel bi di leen ñaanit ngeen continuer abonné ci chaîne YouTube Le Vrai Journal TV te it partager vidéo yi ñu leen di jox dig dage ba àjjuma ak jàmm wasalaam